ñi ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentum muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi sunu borom moo digle maandu wax ci alquran ne yàllaa ngi leen di digal li yàlla teg ci seen loxo wóolu leen ci na ngeen ko sàmm ba joxe ko nam waree saa bu ngeen di àtte diggante ay nit it na ngeen leen àtte cig maandu. loolu waxi sunu borooma wax jooju nag ci la lislaam taxaw. yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la fi indi ba mu fi bàyyi ko it saxaaba yi ko wuutu woon ridwanullahi alayhim ci leen nekkoon. taarix nettali nañu omar ibnul xataab radiallahu anhu nga xam ne mooy ñaareelu xalifa wax nañu ne Kisra dafa yebaloon ndaw ci moom mu ñëw fekk ko ci jàkka ji mu tëdd ci suuf di nelaw amul kenn ku ko garde kenn nekku fa ca la ndaw loolu wax ji ne ko yow de Omar sañ ngaa nelaw ndax dangaa atte dangaa maandu ci ni ngay jëflante ak nit ñi kon sa xel mën naa dal ndax ci maandu ko nekk waaye ñi seen xel dalut mooy ñi nga xam ne attewuñ ci maandu moo tax wóoluwuñ seen bopp dañuy làqutu dañ leen di garde yow nag tëdd ci jàkka ji jiite jullit ñëpp wane na ne ameeloo ak kenn régaloo lenn luy bàyyi ko ci kenn ñëw ci yow. loolu mooy maandu gi nga xam ne mbokk yi yàlla moo ko digle te mbooleem yonent bu fi mës a ñëwit loolu la yàlla santoon. su borom nee na yabal naa ay ndaw jox leen ay firnde wàcce naa ab téere boo xam ne daa ànd ak nattukaay ngir lépp tegu ci dëgg ngir lépp tegu ci maandu mbokk yi mooy laltaayu nguur mooy laltaayu ab atte bu saxee rek maandoo fa nekk. borom bi nee na maa wàcce alxuraan waaye ci dëgg laa ko wàccee ngir yow yonentu yàlla muhammad nga ci atte nit ñi atte boo xam lépp dëgg lay doon. saxaaba yi it joxe nañ ay misaal yu baree bari ginnaaw yonentu yàlla muhammad alayhi salaam. abubakar saddiq radiyallahu anhu bi ñu ko tànnee mu nekk xalifatul muslimin la mu njëkk a wax rek bokk na ca lu waaye am doole ci yéen bu dikkee fi man ku néew doole lay doon bu fekkee dafa yor àq jàmbur dinaa jàmmarloo moom ba jël àq ja waaye lu ne waaye néew doole bu ñëwee fi man teñ tooñ ko dana am doole ndax maay taxaw ci wetam ba mu jot àqam. loolu bokk na ci li mu njëkk a wax ginnaaw buñ ko tànnee def ko xalifatul muslimin. Omar it mas naa yónnee ci Abu Musa al-Ash'ari yi nga xam ne da ko yebaloon ci barab ne ko booy àttee nit ñi na nga yemale nit ñi ni nga leen di xoole sax bu kenn jàpp ne diw nga gën a fonk fi ñuy toog nañ yem ba koo xam ne kilifa la du jàpp rek ne yow moom ngay faral ba lu ko neex def waaye koo xam ne day néew doole bu mu yaakaar mukk ne bu dikkee du am dëgg kon doxalin woo xam ne daal lu waaye néew doole bu amee ak njàmbat dana ñemee ñëw ndax yaakaar ne bu dikkee dëgg dana fekk dëgg waaye lu nit am daraja bu tooñee dana xam ne bu dikkee da nga téye ci loxoom. loolu la saxaaba yi doon dund ridwanullahi alayhim. imaamu ali nekk na amirul muminin di jiite jullit ñëpp am mbubbam weñam réer ko mu fonk ko lool mu di ko wër ba fekk ab yahud yor mu ne ko maa ko moom yahud bi ne ko moomoo ko maa ko moom mu yóbbu ko ca qaadi Shurayh mi nga xam ne imaamu ali ko fa teg ngir muy àtte jullit ñi. qaadi bi ne ko ana sa seere mu ne ko awma seere mu ne ko kon yahud yi jëlal sa mbubb yaa ko moom ndax lislaam loolu santaane al bayyinatu ala al muddahi képp ku ñëw di kalaame yaa war a indi seere bu amul seere dañuy jàpp ne say wax wéru waaye ba loolu amee yahud bi looloo ko tax mu tuub ndax dañ lii lay jikkoy yonent mu laa fa gis. mbub mii imaam ali moo waroon gilee mu wadd te yëgu ko ma for ko waaye bu ñu mënee atte ci muy kilifa gi ñu atte ko jox ma dëgg foofu la maandu mën a yem ca la tuube ne maa ngi seere ne kenn du buur ku dul yàlla. imaam ali ne ko kon may naa la mbuub mi ginnaaw tuub nga dugg ci lislaam may naa la ko. mbokk yi loolu mooy maandu gi nga xam ne moom la lislaam andi woon saxaaba yi tënku ci ba tax ñu yilifoon adduna. maandu googu nag mbokk yi dañ ko soxla waxtu wu ne ak jamono ju ne lislaam di ci woote muy maandu gu daj nag goo xam ne mboolem wàlli dund gi la wala laal képp koo xam ne yàlla teg na ci loxoom ak kilifteef na xam ne da caa war a yemale ay xaritam ak i soppeem ak i noonam ndax ñoo ci yem da caa war a yemale kilifa yi ak ñañu yilif waaye maandu ci àq yàlla yi am na loo xam ne yàllaa ko moom kenn wërta seetaan ñu koy ñaag am na loo xam ne jaam yàlla yoo ko moom kenn waru ci jaar sàkkati neexu leen ku ne ci noonu am lum yilif na xam ne
na bàyyi xel te ci kanamam la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam waxoon ne amul kenn ci yéen koo xam ne yàlla dana ko jox mbir te maandu wu ca lu dul bu yowmal xeemee sunu borom dana ko nërmeel ci biir sawara wa képp ku yàlla dénk am mbir ci mbiri jullit ñii nga ne ci seen kanam te maandu woo ci bu yowmal xeemee sunu borom dala tabal sawara loolu mbokk yi mën na bàyyi xel loo yor rek jàppal ne yàlla mi la tiim jox la ci loo xam ne du say pexe waaye nag dogalub yàlla war nga caa jéem a maandu ngir bu ëllëgee nga am ngërëmul yàlla adduna gi dund gi day jeex pexe yow mën a bari da nga faatu ñu suul la ci suuf nga dajeeg sa borom bu ëllëgee ndax da nga dekki loolu ku ko gëm boo nekk ci kanam nit ñi da nga àtt ci dëgg da nga maandu doo faral say xarit wala ngay xeex say noonu lu dëgg métti métti da nga koy jaar loolu lañu lislaam jàngal te ko duñ ca tënku ñu bàyyi xel fu ñu toll mbokk yi ne tooñ munkar la te yonent yàlla Muhammad alayhi salaam noonu na ku ci gis munkar na ko dindi bu ko mënee ci loxoom bu mënee wax ba mu dañ su ko mënut na ko bañ ci xolam kon ab julit wërta seetaan ak tooñ wërta ñuy tooñ mu ne sama yoon nekku ci kay sa yoon nga ci lépp lu la leer ne tooñ la gën a woyof ci lu war mooy nanga ko na la naqare ci sam xol kon bu ci ànd bul far la ñu koy def ak lu ñu mën a doon ci yow ak lu ñu mën a doon ci yow tey sax war na la nga jàppale ko ndax Ibrahima salaam noonu na nga dimbale sa mbokk bu tooñee ak bu tooñee ak buñ ko tooñee benn saxaabi yi ne ko waaw dimbale suñu mbokk de bu tooñee xam nañ ko dañuy taxaw ci wetam waaye moom bu tooñee nuñ koy dimbalee mu ne nga téye ci loxoom xamal ko ne ko moo tooñ kon lu kilifa rëy rëy bu tooñee nag nañ ko xamal ne ko moo tooñ loolu mooy suñu warteef waaye waruñoo noppe ci tooñ ak kuy tooñ adduna ji ñuy tooñante jàmm du fa am mbokk yi musiba yu bari yi ñëw nga xam ne day ñëw faagagal mbooloo ba làmbaale sax ñoo xam dalu leen woon li koy waral mooy musiba yi nga xam ne bu dikkee du yem ci bopp borom wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa suñu borom moo ko waxoon na ngeen bàyyi xel fitna yi nga xam ne bu dikkee du yem ci bopp borom suñu réew mii nag ñu ngi fiy dégg yoo xam ne tooñ waaye mën a wax tooñ la ab jullit nag du tooñ warta seetaan ak tooñ ndax musiba ma ciy ñëw bu dikkee kenn du ci mucc kon ñëpp am warteefu wax ci loolu ak soññ ci nit ñi ñun ñëpp nañu war a fàttaliku war a bàyyi suñu xel suñu borom nee na du gindi mukk ab tooñkat suñu borom nee na bëggul ab tooñkat suñu borom nee na tooñkat yi bu ëllëgee fa yées ci sawara fa la ñuy dëkk suñu borom nee na rëbbum yàlla nekk na ci képp kuy tooñ yàlla noonu yàlla musal ci tooñ ak kuy tooñ ku ne